bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. suratu Luqman Makka la wàccee fanweeri aaya ci nekk ak juróom-ñett. Luqman ulamaaw tafsir dañu wuti ci moom ñii ne ab yonent la ñii ne duul ab yonent. ala kulli xaal am na ci ulamaaw yi ñu wax ne Luqman ku ñuul la woon. ñu ne looloo tax ci lenn ci mufassiroon yi nga xam ne ay arab lañu ñu daal di wax ne Luqman du yonent ndax li mu ñuul mu nekk mbiru daal sot loo ci aw xeet. ñu ne loolu moo tax ñoo ñu ne du yonent waaye man yaakaar naa ne yonent la ndax li ko yàlla waxee ñi yónni rek lañ daan waxee lu toll ni li ñu waxee Luqman nag ndeysaan dafa amoon xikma te xikma yonent yi lañ ko daan jox muy waar doomam nag yaakaar ne ab digam jeex na muy waar doom ji di ko dénku nim nar a def di ko dénku doom ji di waaru ba xolab doom ji dog doom ji far njëkk ko dee. Luqman noonu la mënoon a waraate. buur ne alif lam mim tilka loolu ayatul kitab kawte fi téere bi al hakim bu daa ji xarala hudan njub la wa rahma yërmande lil muhsinin ñeel ñu rafetal lazina ñi nga xam ne yuqimoona ñooy taxawal salaatu julli wa yoota nañu joxe zakata azaka hum ñoom yuqinoona ñuy wóolu bil axira hum yuqinoon kooku ishtigal ulaayika ñooñu ala hudan ñoo nekk ci njub min rabbim bàyyee ko ci seen borom ulaayika ñoom hum ñoom al muflixuun ñoo di way texe. wa min annaasi man yashri lahu alhadisi lu ko tax a wàccee nañ ko ci Nadr ibn al-Haris mooy ponkalam Quraysh moomu nga xam ne commerçant la woon bu bari xaalis te amoon kattan fa tabarakallahu dëgër fit te mën a jàng mën a liir bu demal nag Faris jëndi marchandise Iran suy ñëw daf fay jënd waale ay qissa yi film yooyu film bu mel ni ay Rustum ak Bahram ak moo ñooy mulooku Kisra yeeg mulooku Faris buuri Faris yi yàgg waxe xam na ki def Bakar mën na koo tudd waaye dafa bëgg waxam ji di des ba faw ba ku def loolu rek fekk yow la moo tax mu ne wa mina naasi nekk na ci nit ñi am nañu rek lay wax man yashtari kuy jënd lahwal hadis waxtaanu wu ñuy foyee rek la yoddal la ngir mu réeral an sabillahi ci yoonu yàlla bi xeeri ilmin ci loolu benn xam-xam nag wa yattaxiduha muy jàpp ko huzuwan muy li ñu yëjjee alquran ulaayika ñooñu lahum ñeen la leen azabun mbugal muhinun moo xam ne aji doyadal la mu leen wa ida tutla ndem def na jàngaali ci moom ayatuna suñu alquran wala mu dëddu mustakbiran di aji rëy kaan lam yasmaaha mu ngi mel ni musu koo dégg kaan na fi udnayhi daanaka nekk na ci noppam yi waqran ak diis moo di tëx fa bashirhu xamalal kii bi azabin ci mbugal alimi mu daaji métti ina alladina naka ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ waa amiloo ñu jëf asalihaati farateeg naafila yi lahum ñeen la leen jannatu naim aljanna yi xéewal xaalidina ñi di way sax fiyaa ci xéewal gi waadallahi lii dëggal bi yàlla la xaqan dëgg la o yàlla al aziz mooy aji not ci kattanam alxakim mooy aji xaral léegi nag yàlla sàkkal nañ ko morom ba sottal yàllaa ngi tege tim ndënd ne yonent bi waxal ne sama ndënd ngi nii lii la sama yàlla def keneen ko am jeneen yàlla ji def lii moom it na ko wax mu ne xalaqa bind na mu moom yàlla asamawaati asamaan te bi xayri amadin amul benn kenu taraw naha boobu da ngeen ko mën a gis benn ngoog wa alqaa sànni na fil ardi ci suuf rawasiya ay kenu muy doj yeeku téye antamida bañ muy jëng bi kum ak yéen wa bassa tasaare na fiyaa ci suuf min kulli daabatin jëppaa ji dox wa ansal naa ñu wàccee mine samaay ci asamaan maan am ndox fa an bat naa nu saxal fiyaa ci suuf fi min kulli zawjin bépp xeeti gàncax karimin bu daa ji tedd haza lii xalqullahi mooy bindug yàlla fa arooni wan leen ma nag maza xalaqa lan la bind la jëne ñi nga xam ne min dunihi duut yàlla wanu leen ko dara kon tooñ ngeen ballu fi nekk daali mën a way tooñ ye kon fi dalal ñoo nekk ci réer mu beneen gu daa ji biir Luqman ma ngay waar doom ja buur ne walaqad aatayna joxoon nañu Luqman al xikmata xam-xam bu jëriñ ba Luqman jox nañ ko xikam muy woote jëmee ci xikam ba
léegi dara desewu ko lu mooy yaakaar na ne mu ngi jeexal ci dund mu ne day waar doom joojule anashkur ñu ne ko santal lillahi ñeel yàlla wa man yashkuru ku sant na fa innama yashkuru naka li muy sant yépp li nafsi ab yool la bu boppam la ñeel waaye wa man kafara ku weddina fa inna laa yàlla ganiyun ku doylu la kat xamidun kuñ sant la wala yàlla joxe xéwal nga sant keneen mu ne ngaa yëgul rek waaye yàlla doylu na am nañu ko sant wa is qaala ba wax luqmaan li ibni ñeel doom ja wuhu moom yaisoo ma ngi koy waar mu ne ko yaa bunayya yow sama ndoom laa tushrik bul bokkaale billaahi yàlla inna shirka naka bokkaale la dulmun tooñ la azimun bu daa ji màgg wa wasaynaa dénk nañu al insaana nit bi walidayhi ci ñaari way juram xamalatu ëmb na ko ummuhu yaayam wahnan ci doyadi ala wahnin wahnan doyadig diis gi ala wahnin ak doyadig tiit gi xamut ba kanam ci lay desam déet wa fisaaluhu boot gaag nampal ga ba feral ga fi amayni ci ñaari at la kon ñu wax ko anashkur santal lii ñeel man yàlla wali walidayka ak sa ñaari way jur yow nit ndax almasuru mujjuwaay ba kat ilay jëm na ci man wa in jaadaaka su fekkee say way jur dañ laa bëgg a sonal ala an tushrik nga bokkaale bii ak man yàlla maa laysa laka lu ñeelu la bii ci loolu ilmun xam-xam fala tutihuma bu leen topp wa saahibhuma na nga ànd ak ñoom fi dunya maarufan njëkk wa tabia toppal nag sabila man anaaba yoonu ku dellu na jëm ci yàlla ndax kat marjiukum seen delluwaay ilayya jëm na ci man yàlla fa unabbiukum maa leen di solo bi ma kuntum ci lépp lu ngeen nekkoon taamaloon di def yaa bunayya yow sama ndoom innaha wërsëg mii bu mu la tiital defal li la yàlla wax rek ndax wërsëg moom in takku bu nekkoon misqaala habbatin kem benn pepp min xardalin ci xardal mooy matière boobu nga xam ne moom la ñuy dëbb ba mu nooy ñu koy tuddee moutarde la arab di wax xardal mu ne kooku nag benn peppam bu ci gën a tuuti bu fekkoon ne mooy wërsëg pepp xardal boobu bu fekkoon dafa nekk sa wërsëg fa takkun mu nekk tey fi saxaratin ca kaw benn montagne aw fi samawaati wala ñu yóbbu ko ca asamaan aw fil ardi wala ñu nëbb ko ci lëndëm ak suuf te muy sa wërsëgit yaati dana indi biyaa ci moom laaw yàlla fi nga toog ndax inna laa yàlla mu latifun ku ñëweeti la xabirun ku dañ kumpa la yaa bu na yow sama ndoom aqimi del taxawal salaati julli wa amur del digle bil maarufi ci lu baax wanha teral anil munkari ci lu bon wasbir muñalit nag alama asaabaka lépp lu la jot ndax inna dalika naka muñ kat min azmil umuri bokk na ci dogg ci mbir yow sama ndoom wala tusaa'ir bul jëngal xaddaka sab lex li naa si ñeel nit ñi wan nit ñi lex bi rek dëddu ngir sëg rëy rëylu bu ko def wala tamshi bul doxit fil ardi ci suuf maraxan ngay aji sigre di sigre yaakaar ne yaa fi nekk ndax inna laa yàlla kat laa yuxibu du fay kulla muxtaalin jëpp aji rëy rëylu fa xuurin ku dee aji pugare waqsit na nga digg doomu fi mashika ci sa dox waxdud na nga suufel min sawtika sa baat inna ankaral aswaat li gën a bon li gën a sibu ci baat yi kaddu yi la sawtul xamir mooy baatu mbaam mooy kaddu mbaam bu ngaaxee bay jeexal ngar jooju muy def di tiitalaat yaakaar ne mën naa tiital kenn mu ne mooy yées ci baat yi bul def noonu ci kaw nit ñi di ngar yi ci seen kaw mu ne loolu bu ko def ki ñu doon jàngal ne dafa bëgg wax ne mu ne bul porom yi ni bi yahut bul tumpëng yi ni bi tubaab mooy bul réyréelu ci sa dox waaye itam bul xeebu itam ba mu ëpp na nga nekk nit ku dal ku am razana nit ku am personnalité ci sa bopp loolu la Luqmaan wax doom ji balaa muy jeexal far doom ji njëkk ko faatu buur ne naka ngeen di mën a weddee xéewal te man may borom xéewal alam taraw ndax xamu leen ne ana laa nag yàlla saxara tàgg na lakum ñeel leen maa fi samawaati li ne ci asamaan wa maa fi ardi li ci suuf wa asbaxa yàlla moo sa mbërtën aleykum ci yéen mooy jox la ba mu doy mooy sa mbërtën ni'amahu xéewalam ya zahiratan yi feeñ wa batinatan ak yu nëbbu wa min annaasi nekk na ci nit ñi man yu jaadilu kuy dàgge sante fi laayi ci yàlla bi xayri ilmin ci lut benn xam-xam wala hudan amul benn njub
wala kitaabin du caageen téere munirin bu daa ji leer day dagg sante te moom amutam njub li muy wax tegu ko ci benn téere bu leer wa ida qiila ne waxeef na lawum ñeen leen ittabiu topp leen ma anzala la wàccee na ko laaw yàlla qaalu ñu ne ballu fi nekk ñun na tabi danañu topp ma wajat naa la ñu fekkoon alay ci toppam abaana suñu bàyyi su ko defee buur ne nga tontu leen ne awalaw kaana ndax donte nekkoon na cheytaan yad'uum di woo seen bàyyi ila adabi sair ci mbugalam safara itam yéen ci loolu ngeen di nekk kon loolu lu yéemu la kooku laajte googu tawbiixi la istifhamun tawbiixi awalaw kaana cheytaan yad'uhum ila adabi sair ñu ngi leen di yedda woon ca loola bu fekkee du ngeen ko bàyyi mu ñëw ci ki gëm ak ki weddi mu ne waman yuslim ku jébbal na wajhahu anamam jëm fan ilallahi jëm ci yàlla wa huwa te kooku muhsinun mu rafetal jaamu yàlla ga kooka day laa wax ne faqad istamsaka jàppana bil urwati ci buum ga al wusqa gu dee ji dëgër waaye ku jébbal sa bopp ci ku dul yàlla yàlla waxut ne jàpp nga ci buum gu dëgër de ki mu wax ne daal moo jàpp ci buum gu dëgër mooy ku jébbal yàlla boppam wa man yuslim wajhahu lillahi wa muhsinun kooku day moom faqad istamsaka bil urwati al wusqa wa aqibatal umur mu jëg mbir yëpp ilallahi jëm si ne ci yàlla wa man kafara ku weddina nag a bàyyi ko rek fala yaxsun ka fu yaxsuna ko bu tiit loola ku furoog weddeem ndax lu tax bu ci tiit marji'um seen delluwaay ñoom ñëpp ilay naa jëm na ci ñun yàlla kenn du ma raw fa nu nabbiwum danañu solo leen bi ma amiloo ci lañ doon def ci àddina dina laa yàlla alimun aji xam le bi daati sudur li nekk ci dënn yi nu matti'uhum dañ leen di xéewal qalilan tuuti su muy àddina ndax lu tuuti la su ma nattaruhum ñu lor leen ila adabin ñu jëm ci mbugal xalisin moo xam ne aji tal la mu ne léegi yàllaa ngi sampati am dëndëm ne man maa bind wan leen ma ku duhut man lu mu def mu ne wala in saaltahum ndem laaj nga leen man xalaqa kan moo bind as-samawati asamaan yi wal ard ak suuf la yaqulanna danañu wax ne allahu yàlla kon juboo nañ kul waxal bon alhamdulillah juboo nañ bal waaye lu fi nekk ak tarum gën ci bëri seen day la ya'lamuna xamuñ loolu lillahi ñeel na yàlla maa fi samawati li ci asamaan wal ard ak suuf inna laa yàlla huwa alganiyu yàlla mooy aji doylu alhamid yàlla mooy ku ñu sant léegi nag yàlla li mu xam walaw anna maa fi ardi doonte naka li ci suuf yëpp min shajaratin ci xeetu garab ak ñax ak banta aqlaamun def nañ koy xalima teg fee di waaji bind fu ñu jëlee daa wal baxaru géej gi yëpp ñu def ko daa yamudduhu muy koy tëbb muy bind min baadi yi gannaawam sabaata abxurin bu géejoo yi jeexee ba ngacc ba xalimba ya jeex ñuy bind ñu dolli ci juróom-ñaari géej di bindi boy maa nafida du jeex kalimatullahi xam-xamu yàlla ndax inna laa yàlla aziz naa ji not la ci kàttan xakimun aji xarala la noonu la yàlla mel defatina defi maa xalqukum dee seen ak bind wala baasukum du caageen seen ak dekki nekkul lu jafe illa ka nafsin lu may génn noy waaxidatin benn noy rek ni mu mel noonu la yàlla noonu yombee noonu la bind gi mel noonu la dekki gi mel inna laa yàlla sama naa ji dégg la basur naa ji xam la alam tara ndax xamoo ne ana laa nag yàlla yooliju dafay xarafal layla guddi fi naari ci bëccëg wa yooliju yàlla day xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi wa saxara yàlla tàggat na shamsa jant wal qamar ak weer kulun képp yajri day daw li ajalin ba cib dig musaman buñ tudd wa ana laa nag yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaluuna ci la da ngeen def ko zalika loolu bi anna laa yàlla huwa alxaq mooy dëgg wa anna ma yad'uuna li ñuy jaamu min dooni te duut yàlla albaatilu mooy caaxaan wa anna laa yàlla hu moom al ali mooy aji kawe alkabir mooy aji màgg alam tara ndax xamoo ne anna al fulka naka gaal tajri day daw fil bahri ci géej bi nicmatillahi ci xéewal yàlla li yurikum ngir mu wan leen min ayati ci kawtéefam inna fi zalika aji nekk li ci loolu la ayatin kawtéef li kulli sabarin ñeel bépp mu ñàkkoon shakurin koo xam ne aji sant la wa ida ghashiyahum ndem muur na leen mawjun ab duus kaddulali bu mel ni kii boo xam ne ma nga bari ba mel ni kii ay doj wala mu mel ni kii niir ci rëy daaw ña ngay woo laax yàlla muxlisiin ñi di way sellal la wa ñeel yàlla dina topp fala man na jaaw bu fekkee musal na leen ilal barri ba ci jéeri ja fa minum nekk na ci ñoom muqtasidun koo xam ne aji digg doomu la waaye wa maa yajhadu du weddi bi ayatina illa kulla qattaarin lu may bépp waraakoon képp koo xam ne al xiyaanatu wal gadru moo nekk ci yow mooy kulla qattaarin bépp waraakoon
kafoorin ku daa ji weddi kii rek mooy ki nga xam ne mooy weddi loolu mu ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi foofu borom bi tabaraka wa taala nee na àlaxira way jur du jëriñ doomam doom du jëriñ way juram li ñuy jëriñante rek fii lay doon balaa ñoo dem mu ne waaye yonent bi nee na kooku ma ngi ci saxiixay ni képp koo xam ne am nga ñetti doom yu ndaw yu ma tëgul ñu mu kàllaf ñu dee te nga muñ ngir yàlla nee na yow safara du la lakkati man maata lahu talaatatu min alwaladi lam yablughu alxinsa lam tamussuhu nnaaru yonent bi alayhi salaatu salaam nee na doom yu jigéen yi ñàkk solo yi nga xam ne amuñu benn njëriñ ci kër gi seen njëriñ néew na te li ñu indi gàcc bari na kon ku yàlla nattoo doom ju jigéen nga muñ ko rafetal ab yaram bi am koo ko jox mu ne loolu day nekk kiiraay bu lay yéer ca safara man ubtuliya bi shay'in min hadhihi albanati fa ahsana ilayhinna kunna lahu hijaban min annar kon loolu yàlla dafay ñemeloo doomu aadama yi ci doom yooyu ñu sonn ci xam ne sonn ci njaboot itam ci xeetu jaamu yàlla waaye bu fekkee du loolu amul leneen lu la doom ji di mën a jëriñ moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi ittaqu ragal leen rabbakum seen borom wax shaw da ngeen ragal yow man bés boo xam ne laa yajzi du jëriñ walidun baay an waladi ci doomam wala mawludun du caageen doom huwa moom jazin muy jëriñ an walidihi ci baayam cheyan tus inna waadallahi dal bu yàlla ci lii dee xaqun dëgg la fala taxurannakum ngalla bu wor leen alxayaatu dund bi adduniya bu daa ji jege wala yaxurannakum ngalla bu wor leen alxarooru waraakoon bi billahi ci yàlla inna laa yàlla indahu nekk na ma fa mu ilmu saati xam-xamu bés pénc ma nga fa yàlla wa yunazilu yàlla mooy wàccee alxaysa ab taw wa yaalamu yàlla dina xamit maa fi l arham li nekk ci roxu mi jigéen ñi mu ëmba ko te jurógu ko yàlla moo ko xam waaye wa ma tadri xamul li nafsun bakkan maza taksibu li mu nar a fàggu gadan ëllëg wa ma tadri xamul li nafsun benn bakkan bi ay ardin ban suuf ta mootu lay dee kenn xamu ko inna laa yàlla alimun aji xam la xabirun yàlla aji dañ kumpa la te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement